Assalamu alaikum. In bok ñi me setan bok adina bi bok Senegal bok ñëndal ma ngi tuddu Oulé Diallo ñu gën ma xamé ci Divinette. Youssou Vision mom man dal dama tok un jour rek en bas de téléphone am boma ni ma dama la soxlo ma ñëw fekk ci galem munima da am ay projet ñu def affaire yo sketch Youssou Vision moko def ma rafetlu ko waaw premier épisode mom jall na man mom dama ko rafetlu rek ngay sa la ci gis ndax fi mom adina la Senegal la da ngay def ñu wax so deful ñu wax té ba xol ci nit ñi rek yaakaar na ni do dem une fois may wax nit ñi bu ñuy jé ci ay question wala ñu am lu ñuy dëggu bu ñu sooraale yeneen nit ñi ndax fi mom da ngay def dara il faut mu am ci critiquer ndax bu ci critiquer wala do mëna xam say défaut. Waaw jeu bi moom premier jour métti woon na sama côté ndax xam nga rek loo mosul def boo ñëwee benn jour di ko def dina xaw métti sa côté mais boo demee ba ci kanam rek incha allah lépp dina baax nda day fekk miin nga ko mais premier jour moom métti woon na mais dañoo ko muñ nag jàll. Man bi may njëkk a jouer lii nii sax damaa tiitoon ndax xam nga rek man sama parent dama leen di rus te damay rus jenn def yenn yi seen kanam affaire yoo noonu ñu koy gis mais xam nga rek suñu groupe bi ak waa Youssou Vision teg xel ku nekk danay dem sa parent waxtaan ak moom convaincre la saa ira daal ak Youssou Vision daal moom sa xel day dal. Non tel n'est pas le cas man moom ku ma xam xam na ma lépp lii moom jeu la rek théâtre bi bu ñëwee damay sol mbubu divi comme rôle bi ma jox moom laay jouer mais loolu taxul ñu ni man noonu laa mel man ñëpp xam nañ ma li may jouer ne ko dama kaa jouer pour ndax damaa mel noonu mais dama bëgg a yee suñu moromu jigéen yi suñu moromu jigéen yi nekk si adina bi jaay seen ngor yi ndax ay alal dama leen a bëgg a wax ni alal jarul dara alal ñun ñoo ko mën ñun ñoo ko mat ndaxte bu ñu dee fa lañ koy bàyyi kon nañu sàmm suñu ngor ndax suñu yaay dañoo yaakaar si ñun ñu bàyyi ñu jëndee xale góor ñi nax yu ñuy nax dañ leen war a dañoo war a dépassé fu ñu naxee sama moroom jigéen yi nag yéena tax may jouer rôle bi mais n' est pas parce que dama koo mel meluma nii te ñaanuma ko yàlla mel parce que man dañ maa éduquer dañ maa yar yar bu baax parent yu baax laa am. Waaw yéen sama moroom jigéen ñi seetaan bëgg ci jouer comme li may jouer bu ngeen ci am la ngeen di tiit bu ngeen ci am la ngeen di ragal nekkul damay jouer lii rek noonu laa mel nekkul loo gis si télé bi nga koy seetaan rek kii noonu la mel mais c' est que rôle bind la jox la ni suñ la joxee rôle da nga ci dem ba jeex mais mooy mais doo mel noonu mën na am ñu lay seetaan ñu naan da ngay dégg lu nekk mën la jox benn rôle nga jouer ko nga jël si mbedd mi ñaan moo xooleen kii nii la mel kii nii la mel alors que melul noonu rôle bi ñu ko jox rek moom lay jouer yéen sama mbokk jigéen yi yéen laay waxal lii jouer wuñu ko ndax leen dañ ko jouer rek pour ñun ñu mën a xam suñu bopp te ku ci bëgg a jouer tamit bul am looy tiit looy ragal parce que bu xasee ba jàll na da ngay dellu si ni nga meloon te àdduna du yàgg àdduna du neex ba di nga ba nga bàyyi ñi nga àndaloon ak démb ñi nga àndaloon démb bakk démb àdduna du neex ba nga jëndee leen alal affaire yooyu. Maa ngi sant yàlla julli Seydina Mouhamed di sant sama yaay ak sama pap di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ñoom ñoo may possibilité bii nii ma mën taxawee fii nii di def ay théâtre yi nii di sant tamit sama famille yëpp sant samay xarit samay doomu ndey samay Amady Diamou di ñaan yàlla suñu projet bii nii ñu jublu yàlla ci yàlla def ndoxu sedd guy ñu yegg fu xamante ni suñu njort sax yëg.